tey ñu ànd ceeg Hadja San Gueye. poobaruma suukaruma nangamuma ñu indi ma fi loolu di ay kàddu yu Barthélémy Dias ñu jàng ko ci Vox Populi muy wax nag ba tey moom ci yéenekaay bi maire bu Mermoz Sacré-Cœur ne nangu na sacrifier saraxe libertéem ndax des ci kaso bi ci weti Khalifa Ababacar Sall moo ko war moom mi nga xamante ni mu ne moo ko dugal ci yootu gi ñeel présidentiel kon bu ca tëddee kaso dafa it war a tëdd ci wetam donte Barthélémy Dias da ngay leeral nag ne saagawul kenn observateur ne Barthélémy Dias leeralaat na ay waxam ci kanamu ëttëb atte bi waaye nag ku maywul ñaari ati kaso fekk ko ci ndax procureur lu ni mel la sàkku ci moom Les Échos ne Dias dara la dindiwul ca wax ja dalaat na ci kaw magistrat yi ci ñi nga xamante ne ñoo cay sooxel liggéey bi ci gis-gisam ndax dafa jàpp ne dafa am yi magistrat yoo xam ne añ ñu ami kuddu ca duñu lakk waaye kenn du ñoom maanaam danoo sant sekk ci liggéey bi ngir sax wax ji farankulaayu Barthélémy Dias ci source a xamle fa de la mu bëgg faf mooy des ci kaso bi ci weti magam Khalifa Sall Le Quotidien mel ni ku naan Barthélémy Dias du changé Dias garde le rythme wax ja dara la ca dindiwul soppiwu ca dara ci wàllu doxalin wi naka noonu ci kanamu ëttëb atte bi Direct Info moom xëy tey mel ni ku naan tëjee géeg li muy bari yépp ñi nga xamante ñooy jege ñaale nag di farandooy président Sall ñoom dañuy tëdd nelaw ba yandoor ndax doonte am na ci ñu bari ñuy audit ki rapport joxoñ seen dossier mu ngi ci tiroir yi Direct Info mel ni nag ku naan waaye yàggu bawul dara ca nag procureur na xam ne tribunal de l'histoire di ëttub atteb taarix bi mu ngi ubbi gëtam di xool président Lamine Diack nekk boobaak léegi ci xat-xat mu ngi bëgg a yàgg nag moo waral mbootaay ak yelleefi doomu aadama njabootuk jàggi na ko noonu gis ne jóg jot na yooyu kuréel source aane gis nañu faf sax ne nguur gi dafa seytaan bu baax président Lamine Diack boobaak léegi boole cag yaacaaral Walfadjri yéenekaay ne organisation droits de l'homme yi nag ñoom taxaw nañu ngir soobu ci xeex bi ngir président Diack bi ñu def résidence surveillée boobaak léegi ca réewum France politique yi ñoom talunu président Diack ndax jamono yi ni ko Walfadjri waxee ñu ngi ci jamonoy manœuvre ku nekk tërali pexe Idrissa Seck Abdoulaye Wade dooraat Jacob Samuel Sarr taxaw na ngir doon candidat 2019 PDS moom la cloche ne désordre total jamono yi ci biir parti bi yéenekaay bi dafa laaj sax ne Babacar Gaye ak Bassirou Kébé mbaa duñ fa faf bàyyi parti bi ginnaaw bi nu bàyyee ci kuréel gi yore njaayum carte ji Abdoulaye Wade moom ak Idrissa Seck duñu saf ragal ba ci néeg ba ki amul fi mu fanaan bu ca kenn duggul delool bunt bi du leen boole enquête jàpp ne diggante bi bu jege la sori lool donte politique nag moom dara du ca bette ba ci janju yi daje donte ku ne xam nga ni janju du dox opposition bi moom ci seen wàllu bopp ay parti lëngoo ki organisation civile lañu taxawal mooy opération ngir dem dal ci kaw Macky Sall ci wàllu politique Vox Populi ne opération Ninki Nanka lañu ko tuddee di ko waajal jëmee ci moom plateforme pencum askan wi bokk na ci ñoom COS M23 bokk gis-gis taxawu Dakaru PDS ak Rewmi Abdoulaye Diouf Sarr responsable APR ci observateur mel ni ku leen di tontu ca naan opposition bu tiital nguur gi moom bu ko yëngal amu fi te nag ragaluñ dara ci ñoom Abdoulaye Diouf Sarr wax na it ci tëju Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru mu ne loolu xol du ca bëgg lu tiis la ci diggante nit ak nit rek waaye nag mu ne yëfi yoon la dara du cay politique ni mu ni demee ci mbiri Karim Wade askan wee sàkku lu gën a ñoŋal seen alal président Sall fekk leen ca mu ne contrat bien mal acquis moo dal di tegi daan Karim Wade du Macky Sall Abdoulaye Diouf Sarr gis nag lu ñeel Idrissa Seck ne ay doxinam waxinam su yàggee mu faf doon lu reelu caaxaan ni neen day caaxaanam déet lu ci mën di am Idrissa Seck moom ci Les Échos amal na ndajeeg jàngalekat yi bootu ci kuréel gii di FEDER ma nga ca naan am na saafara ngir njàng meeg njàngale mi Sénégal ca nag sunu ko ñaanee mu joxe saafara si ndax yéeneem du bàyyi rek ba système bi màbb wala Macky Sall daanu ay saafaraam noppi na ngir baaxee ko Sénégal observateur gis ne ci ndaje bi nag Idrissa Seck yóbbanteet ne kurpañ président Macky Sall ñu wax ci ñi nga xamante ni seeni kurpañ yamul ci seeni làmmiñ waaye ba ci seeni dóor muy mbëri observateur ne Modou Lo pare na ngir dajeeg Balla Gaye 2 mu ne lépp nañ ko bare ci loxoy staff bi sunu làmb ne ku moywul nag yëf yi taxaw maanaam làmb joojee diggante Modou Lo ak Balla Gaye 2 ndax biram ñi ngi mi agent Modou Lo daje nag responsable yi Leewtoo production ngir ñu taxawal combat Modou Lo mu des rek ki ñu ko war a booleel ca loolee daan ci amalaat ndaje weekend bi staff bu Boy Niang it ci weneen wàll ci sunu lamb ñoom it ñu ngi xamle ne bëgg nañu Balla Gaye 2 sunu lamb moom wax na it ci CNG bi ak it li nga xamante ni mooy jaasi du ñu génne ñu ne ci wàllu sanction Balla Gaye 2 daal dinañ ko dagg juróomi millions yu tegal fanweeri junneeg ñeent Gris Bordeaux juróomi millions ñaar fukki junni Reug moom ñàkk na fanweeri junneeg juróom-ñett Elton ñu dagg ko juróom-ñett fukki junneeg juróom-ñett. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax da ngay posé